Mais chérie, tu penses pas que tu devrais quand même te reposer un tout petit peu? Surtout que yaay Ami tane na maintenant. Chérie, ak tam li xew fi nii yëpp il va falloir que ma def heure supplémentaire. C'est vrai que tu as raison. Mais dis-moi, comment va la maman? Oui, elle va très bien. génn na mu ngi noppalu mu ci biir alhamdulilah. Bah c'est super. 2 briques rek ngay jox waa ji sa yoon leer. 2 briques fu mu koy jëlee. yoonu tekki loo ko jëndee jar na ko. 2 briques du dara. 2 briques. 2 briques ndawul de. Ousmane xoolal ngay jéem a tegal rek xam nga mu jox la yor na. yor na waaye day deelu rek mais yor na. grand bi yor na waaye du génne. non jigéen da ngay bëri fem nga xool noo koy jaaree rek affaire bi leer. J'ai été à la chambre de commerce tey. J'ai déposé le groupement pour recyclage, pour unité recyclage plastique yi. Ni ne yaa bi mot na. Léegi il ne reste plus qu'à déposer l'agence de développement des petites et moyennes entreprises. Ça va cartonner. D'accord, je t'ai bien écouté, mais je te dis une chose, chérie. Avant nga am sa financement, mën nga commencer jël proposition bi la Banque du Sénégal jox ka. Nous y revoilà, chérie. Je t'ai dit des centaines de fois que liggéeyal ay institutions financières, ça ne m'intéresse pas. Man li ma intéressé mooy les problèmes environnementaux yi nekk sama dëkk. C'est ça ma passion. 2 briques. jigéen day am xanaa fem. xool ma jaay sama or yi wax ko mu mottalil ma yow xam nga Ousmane luñ ko laaj mu ne amul. ma nga noonu kon loolu yow xam nga loolu. yaa ngi ay or waxal grand bi ne ko essayé ni ci lii ngay nekk nii. or yi laay jaay woo ko mu mottalil ma li ci des ma dem waaye wóolu nga waaj. wóolu waa ji moo tax ma ñëw di la ko expliquer. waa ji xam nga boutique bi nekkoon fii ci koñ bi Moodu. waaw moom moo ko yóbbu ci 2 briques. moo tax ma gëj koo gis mu ibbi kay. noonu la demee. waa ji loolooy liggéeyam. waaw waxal ndànk balaa ñuy duñu dégg. kenn duñu dégg fu mu nekk nii man dama bëgg nga gérer loolu nga dem si jàmm nga nekk fii ma nekk fee ñu yëgoo. Gis nga je vais te dire une chose. Fii c'est pas ta France natale, chérie. dama la koy rappeler de suñu administration yi dafa yéex. dugal papier génn papier ça prend du temps. et puis man sa projet bi dama ko gëm. j'y tiens. temps yi dafa dëgër. agence bi kër gi ma mère et tout ce qui se passe. il va falloir que am ku ma épauler. loolu mënul nekk keneen ku dul yàlla. Je te comprends parfaitement, chérie. Mais lenteur yi ngay wax ci administration yi léegi amatul. non faut pas dire ça. Mais amatul, les mentalités commencent à changer. Te gouvernement bi dafay jàppale les petites et moyennes entreprises. te loo ci xamul y a des mécanismes pour jàppale entrepreneurs yi mu lay wax. ci ay formation, ay tutorat ak ay financement. Et je me rappelle, tu m'avais parlé d'un projet. C'était juste non, ginnaaw démb là, voilà. Barke Dem. Exactement, Barke Dem. Tu me parlais d'un de tes projets. te loolu soo ko dugalee si sa lettre de motivation. Bah chérie, écoute, tu cartonnes. Tu veux que je te rappelle ma philosophie? J'ai pas de temps à perdre. xaaruma kenn, je fonce. Là, je reconnais mon mari. Là, je te reconnais. Est-ce que nga lu ma neex ci yow? Tu as confiance en toi, da nga gëm sa bopp. Mais soo gëmoon tuuti sa réew, chérie, ça serait parfait. gëmal tuuti sa dëkk. yàlla nañ génn fii si jàmm. dañuy génn town bi fii dañ fii di juddu ba gaañu doo fi am dara. mais su fi nga dem kaaw ba rek c'est affaire leer ngay dund leer. fii stress rek mën na laa rey. ma nga noonu mais nag yàlla nañ fi génn ci jàmm. dañuy génn gis nga man su ma amoon loolu noonu yoon boobu laay jël xam moo gën a nooy. waaw moo gën a léegi nooy daal moom. yow gérer ko nga dem bu boobaa xam nga nekk fii ma nekk fee ñu dund leer. ñuy déggante. bàyyi ñii fii. bàyyi leen foofu ñoom leneen la ñuy dund. kaa seen bii ceebu jën bi sax dafa dëgër. day dem dund lekk danga koy jàllale pot ndox de mbaa du jàll. mais nag wuy ma lii di gilli sa néeg bi nii lan la. cuuraay bi nii. tey lii di xëy nii baaxul quoi. non dama koy testé nii. kon na nga rey sama grave. gaañu lay def gaañu. C'est-à-dire, il y a quelque chose que j'ai remarqué tout à l'heure. Quoi? Mais t'es devenue une lingère. Ah ça. damay defar ba mu baax. Ce qui veut dire que tu veux pas de Wujju. Ah bien sûr hein. Là tu me parles de ñaareel, je te fais ta fête. Ma fête? Bah oui. Ma fête, moi. bu ma dama munu ma fi toog Sénégal di ma gën a xoj town bi dee bi man de munu ma fi des dàkk naa pare naa suba ma ne fes. boy
Bintu maa ngi lay dégg bu baax a baax waxal. moo yow waa ji di pro waa ji def jamono yi mooy toj suñu koñ bi du xam nga seega. xam naa seeg waaw. moo ko yóbbu ak cordonnier bi nekkoon ci bopp koñ bi Modou kooku tamit moo ko yóbbu gis nga 2 briques rek lay laaj nga jox ko egg nga. mais Bintu yow lu tax saa yu mu waxee rek ay waxu kaaw nga may wax yaa ngi dégg ah. su ma bàyyee waxu Europe lan laay wax danga yaakaar ne damay toog ci kër gi di togg ka yekk mu jëm kañ man yow lii du àdduna man xale laa damaa war a tekki. waaye yow bu ma sonal la ay waxu 2 millions waaye man dama yor 2 millions nga naan ma 2 millions. Ousmane. waaw kan mooy togg tey. non booy Papis mooy togg ma jaay xam nga te booy man fii bu ma fa war a toog kenn du ma ko wax. booy li xew xaaral nga am lu métti. waaw yu jënd ko foofu booy Papis. allo booy kaay maa fa ñu waay. ma ne xoolal man yoruma 2 millions laa la dama ne la nga toog foofu toog toon ma sama yaay laa wax nga may wax ay waxu Europe. toog gérer la sa yaay toog gérer la sa yaay loolu nag laa deful gis nga li ngay bañ ma découvrir ko dinaa ko xam ndax bëgguma ñëw dinaa la fekk foofu xam li ngay nëbb lu mu doon gis nga 2 briques yi boo ko joxewul maa koy lijjanti joxe ko te dinaa ñëw. maa ngi xaar ba nga fekk ma si kaaw maa ngi xaar rek ba nga fekk ma fii. sa gars boobu di la wax ay waxu yóbbuwaate kaaw affaire yooyu lan moo tax andiwul boppam lu tax embarqué wu ba mu andi boppam si kaaw bi nga may wax ay waxu 2 millions. ma ne moom bu bëggoon ñëw moom miin na aéroport yi su bëggoon ñëw dina ñëw daf ñooy jàppale ñun ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem gis nga fii ku fi dem ci koñ bi instant yi moo la yóbbu. yow da nga yaakaar ne fii noonu la ah fii neexul de lu leer laa lay wax. toogal foofu di wax toogal di wax man xoolal damay togg wax ji laa mënul dinaa la fa fekk ci nii wala ci ne wax ju bëri laa ci dul boole xaaral. allo. bu mu dama munu ma fi toog Sénégal di ma gën a xoj town bi dee bi man de munu ma fi des tàkk naa pare naa suba manifeste dugg